mooy Bambinerie Sopp Sëñ Fall yëpp a ngi fi fii ay yére bébé 0 à 3 mois de 3 mois à 16 ans ay drap de lit pan bébé couche dàllu xale robe ensemble vêtement ba ci njaay frigo mi ngi fi couche sac bébé yëpp a ngi fi valise lépp daal mi ngi fi dara manqué wu. âge yi am na 3 mois am na 16 ans daal yi am na 0 à 3 mois 3 mois à 15 ans am na ay gam bébé am na ay diwu bébé waaw mbaxane bébé ak ay bonnet bébé waaw ak ay kolu bébé yooyu yëpp a ngi fi ak kii batem bébé yi ñu ngi fi ak couverture yi meilleure qualité xale yi moom gis nga li ma leen waajal naa leen ay dàll yu rafet ay robe yu rafet ensemble ay jean ay t-shirt ay lacoste chemise super 100 yooyu yëpp mu ngi fi mag ñi moom li ma leen fi utal moom fii tege moom lañ gën a bëgg sama classe ay drap de lit waaw soutien yi sous-vêtement pour ñuy jëndal seen alaaj yi sous-vêtement 2 pièces yi am na fi waaw paanu bébé yi pour kuy defar paan rek ak valise da ngay def valise ba mu fees nga def paan bi boole ko paan bi yooyu yëpp nga calcule nga fii borom ñun noonu la ñuy jaayee paan yi su bëggoon ñëw fii da ngay laajte centre commercial El Hadj Modou Fall Batora mooy fi cinéma bi nekkoon rek nga ñëw 2e étage boo ñëwee rek boo Bambinerie bëgg Sëñ Fall soriwul ak ascenseur bi sama numéro mi ngi ci affiche bi yor naa ay carte de visite numéro bi 77 531 96 78 bu dee Tigo bi nga def 76 282 80 43. clients yi nañ ñëw fii prix abordable moo fi nekk nañ ñëw fii dara cherul affaire bébé yaa ngi fi affaire maman yaa ngi fi affaire papa yaa ngi fi yëpp a ngi fi dara cheru fi bu ñëwee rek ma yombalal leen lépp magasin xéewal la.